dal leen ak jàmm. Mbir mu doy waar nag daal dinay am ndax kii di Karim Meïssa Wade nag bu ñu xoolee double nationalité la ñu wax que ne moom la am. kii di Thierno Alassane Sall nag moom daal dinay xam ne nag dina si def ay gëstu te bu ko leeree ne Karim Meïssa Wade double nationalité la am dina dem fële sa conseil constitutionnel daal di ko fay jooytu. Bu boobaa nag yoon dafa war a dogal moom mi di Karim Meïssa Wade du mën a jiite réewum Sénégal ndax yoonu Sénégal mayul kenn mu am double nationalité di jiite réewum Sénégal. lu ñu mel nag Thierno Alassane Sall di xam ne nag ñëpp nag ñoo ko war a xeex, maanaam nag kenn waru koo seetaan ñuy bàyyi kii di Karim Meïssa Wade am double nationalité ba pare di jiite réewum Sénégal. mu nekk nag mbir mu doy waar. am na sax ay jàngat yu nga xam ne nag def nañ ko si, xam naa dina leen ko dégtal Sénégalais yi naka lañ gisee mbir mu ni mel ak moom mi di Karim Meïssa Wade sax ndax loolu sax wér na que ne moom mi double nationalité la am. waaye daal mbir moom bu wóoree ba leer nañ ñi moom mi nag ak candidat am dina daal di jaxasoo. ñuy wax ci double nationalité Karim Wade mënuñ ci war a àdd nag ndaxte comme que groupe bi dañ ko tëj ñun buñ ko tëjee moom dootuñ li fi romb duñ ko sax déglu wax dëgg yàlla du fi wàcc nag duñ ko déglu ndax déglu boo xam ne ki doo tontu moom sàppala bi waaye daal ak réew bi ak nu mu mën di doxee nan seet nit ñi jub ñi ñu jiital leen te bàyyi sàcc yi wax dëgg yàlla ñu bàyyi leen ci ginnaaw. am réew moom bu bëggee mu développé nan seet ñu jub ñi ñu teg ko seen loxo bàyyi sàcc yi wax dëgg yàlla ñu teg leen de côté te réew mi nag sàcc yi bari nañ ko lool wax dëgg yàlla. koo xam ne kii falagut ba noppi te boo xoolee alalam ci Sénégal ay këram ak yooyu boo ko rombee moom bu romb milliard te wóor na ba mu dalee liggéey léegi lañ ko fay ci solde moo genn wàllu milliard kooku ku jiital nga sàcc. loolu nag bari na ci réew mi lool nañuy seet gor yi di jiital gor yi. waaw yaakaar naa ne loolu nag moo gën ñu dem ba jub élection ñu naan Karim Wade double nationalité amul double nationalité mel ni mel nam Karim Wade kese wax dëgg yàlla mooy Sénégalais bu juddoo bitim réew wala bàyyam dem bitim réew takk fa soxna. ana ñu nekk Guinée wala ñu nekk Gambie wala ñu nekk Mauritanie nga xam ne dañ faa dem jël fay jabar. bu dee Europe moom waxaale moom bu dee Amérique waxaale moom yaakaar naa gis ngeen li bàbbi ko Sénégal seen i bàyyi di leen defal kii ñuy fekk si seen i bàyyi fii muy France muy feneen ak feneen li seen bàyyi am nationalité yaakaar naa loolu moo tax. lan moo tax ñi am double nationalité am droit wate waaye ki am benn nationalité amul droit jiite réew mi waaye ki am double nationalité moom am na droit wate loolu njub la mënu ko romb njub la mënut a romb loolu réew mi lu ñu war a seetaan. boo demee ba ceeñ sa nationalité wax dëgg yàlla réew ma warutoo faa wate warutoo caa wax te bari na ñoo xam ne ñu tey jii double nationalité lañ yor élection fu mu leen fekk ñu wate te ñu bëree bëri ñu ngi wax rek ay double nationalité mais vraiment dañoo xamul lan mooy double nationalité. xam ngeen ne ñun ñu juddu avant lu romb 60 ñun ñëpp kenn ku ne nationalité française ñu juddoo. yaa xam nga jël sa nationalité wala nga bañ a jël sa nationalité mais ku juddu avant 60 république française mooy nekk sa nationalité loolu moom lu ngeen xam la yaa xam na nga jël sa nationalité wala nga bañ a jël sa nationalité mais ci Sénégal rek la ñuy gis réew mu mel ni États-Unis nga xam ne Barack Obama baayam ku ne xam na ne du waa Amérique comme man comme keneen ñëw fii daan si doole wut lu am moo ko fi indi mu ñëw takk fi jabar ba am fi Barack Obama ñëw jiite seen réew. gàcce la ci ñun réewi africain yi ab sénégalais bu dem bitim réew am fa doom ñu naan ko yow sa doom du Sénégal ngir benn nit tax ñu di ko wax. mësuñu ko dégg ci Senghor mësuñu ko dégg ci Abdou Diouf parce que Senghor doomam jabaram tubaab la est-ce que Philippe mës nañ ko wax ne doom sénégalais doomi Senghor kenn mës na ko wax ne doom sénégalais kenn mësu ko wax kenn mësu ko wax bari na ci membre yu gouvernement bi ñoo xam ne seen i jabar ay tubaab lañ est-ce que seen i doom
mas nañ leen a wax ne yéen du ngeen ay Sénégal mais doomu Ablaye Wade rek nga dégg ñu naan Karim Wade du Sénégal am benn Sénégalais bu ñu ko fi wax mais Macky Sall ngi ne ay doomam bitim réew lañ juddoo te ne moo jiite réew mi est-ce que Aliou ay doomam mos nañ leen a wax ne yéen du ngeen ay Sénégal mais affaire bi affaire racisme lay niru di topp nit ba bëgg ko dugal ci biir bàmmeel gàccee la fi ñu ne ab Sénégal a jóg dara Karim Wade nga ciy teg dara wala nga ciy wax dara gàcce la ab Sénégal a jóg di ko wax ndaxte bu dee jub mën nañ ko roy ci moom bu dee noppi mën nañ ko roy ci moom bu dee nangoo liggéey mën nañ ko roy ci moom loolu lépp luñ mën a roy ci moom naka lañ mën a bàyyee yenn Sénégal yi am bitim réew am fay doom seen yaay nekk tubaab wala bu nekk naar wala bu nekk métis wala bu nekk nit ku ñuul te dëkkuñ ci réew mi mais seeni doom doo dégg ñu ne duñu sénégalais mais ku wax double nationalité da ngay ñëw door ko ci Karim Wade mais nit ñi foog ñu xoolaat seen bopp bu ñu gone yëpp juboon ni Karim Wade réew mi jàmm rek a fi am li fi yàqu du fi yàqu li fi dee du fi dee liggéey dana fi am Karim Wade mii ngeen di wax mu duggoon ci gouvernement Ablaye Wade ministre moo ci topp këram ba muy dugg ci gouvernement bi amul kër waaye fi na këram moo demee comme palais te Karim Wade bu doon meesal suuf kenn mun koo gis ci réew mi moom fi am te nit ñi ñu ba ami kër nag mënoon na ko de ndax xam na yoon wi waaye ngorom moo ko may est-ce que même boobu itam siis waru ko woo laaj ko milliards yi nga xam ne wax na ne jëlee nañ ko ci Karim Wade mu dugg ci keesu état ki nga xam ne ki mooy Moustapha Niasse di président assemblée nationale taxaw ne loolu moom boobu xaalis gisu ko kii di Amadou Ba nekkoon ministre des finances taxaw itam na jooju alal gisu ko te bu ñëwoon ci loxoom lay jaar est-ce que kon Mimi moom alal jooju est-ce que war na wax alal jooju bi duñ ko nango ci Karim Wade ci yan loxo la nekk ba tax ñooñu teguñ ko ba est-ce que Mimi moom waruñu ko laaj alal jënd na ko ci Karim Wade mu wax ko publier ko mu jaar ci rajo yeeg journaux yëpp ñu di ko wax te ñaar ñi nga xam ne ñooy kale gouvernement bi fa la alal ñuy jaar mooy ki nga xam ne ki mooy Amadou Ba nekkoon ci jamono jooju ministre des finances kii di Moustapha Niasse nekk président assemblée nationale nga xam ne lu dugg ci réew mi luñ nangu dana jaar ci ñoom dana jaar ci ministre des finances mu wax fan lañ koy dugal ak fan la jëm ñoom nee nañ yëguñ ko gisuñ ko waaye boobu Mimi mu turee moom est-ce que duñ ko waaye la laaj ko alal jooju ba xam moom dañ koo jox mu téye ko Abdoulaye loolu boo ko waxee da ngay wax lu ne Abdoulaye Wade mos a boddi kenn ay nationalité canadien ak nationalité Seydou loolu da nga koy wax rek yow daal nangul na jubloo Abdoulaye Wade nangul loolu danañ la ko nangul la nga gàllankoor ak moom xam naa la nga loo Abdoulaye Wade moom yéen ñaar moom yéen a ko xam man xaw ma ko wax dëgg yàlla loolu du sama problème la waaye Abdoulaye Wade moom constitution bi bu ñëwee lam ca def kenn ku ne président bu ñëw yaay téye constitution bi yaay seet lañ cee def amendement yéen ciy def ak amendement yéen ci doon def doon na Abdoulaye Wade la mu fa defoon moo ko indi Abdoulaye Wade mos a bett kenn ci élection Abdoulaye Wade bu ñu demee ba mën a dem ci élection nañ ko gërëmi te Idriss Seck mii ngay topp su demee ba mën a sant dem ci bureau de wote na ko gërëmi Abdoulaye Wade li la imam booy wax dégg rek day dëgg gu mat sëkk boo xam ne gi yow daanaka acharnement bii ngay def ci Abdoulaye Wade sax war nga ko mën a wàññi ndaxte Idriss Seck bi mu bëggee defar Thiès Abdoulaye Wade da ko ubbil bu da ko defaral sa dëkk mu ne naa nga milliard a koy def mu ne ko d'accord naa defaral sa dëkk defar na ko ba mu àgg tudd fa Abdoulaye Wade mbedd rafetoon na mu tudd fa Abdoulaye Wade bu doon benn mbedd mu tudd ko wala kii di Boubacar Sall bi nga xam ne bii moo toppoon ci ginnaawam te Boubacar Sall topp ci ginnaaw Abdoulaye Wade tuddee ko fa benn mbedd c'est trop tard nag dootu ko man ndaxte pour mu nekkaat maire Thiès wala mooy am fa ndox ak tànk bu fa mën a tudde kenn mbedd dina jafe ci moom lool waaw te élection bii nga xam ne mooy Idriss Seck moom nga àndal mooy dernière élection bu fekkee ne li ñu def ci code électoral bi dëjut man nag indi du ma ko sànni xeer wax dëgg yàlla musuma ko sànni xeer du ma ko def waaw ñoo bokk nekk PDS ba mu demee ba xam ne bëgg naa dem ak boppam daa dem wëri wala am waaye ni mu def Abdoulaye Wade di bàyyam mu jàngal ko lépp acharnement boobu yow rek yaa ci des ci waa réew mi